genn wàll ngi nii jotuñu ci FMI jotuñu ci benn partenaire bilatéral bu tax ñuy wax te teewul ñi ngi fay bor bi ñi ngi fay salaire yi ñi ngi góorgóorlu le peuple sénégalais est un peuple digne loolu moo tax ñu dem tëju liggéey andil leen le plan de redressement économique et social plan boobu nag ay sacrifice la ñu laaj sénégalais yi man maa leen woo ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye ma dem tëju def li may liggéey ak équipe yi jox ko mu valider ko ma xam ni am naa sañ-sañu taxaw devant les sénégalais ne leen je vous demande un sacrifice le sacrifice c'est sur 2 ans c'est sur 3 ans je sais que vous accepterez ce sacrifice là loolu moo andi le plan de développement le plan de redressement économique et social ñu defar ko ci lan ñoom gannaaw bu ñu yàqee réew mi bu ñu bëggee saboter dañ naan ñooy ñoom ñi ngi réclamer sénégalais ay l'impôt la ñuy réclamer sénégalais yi moo gën fuuf ñu dem ñu ne restructuration la ñuy def ñu seet nag ànd ceeg yërmande seet ay domaines yoo xam ne du domaines yoo xam ne domaines yu vital la ñun defuñu taxe ci ceeb bi defuñu ko ci diwlin bi defuñu ko ci suukar bi defuñu ko ci loyer yi defuñu ko ci courant bi defuñu ko ci ndox mi waaye ñu ne nañu seet loo xam ne du nécessité ci Sénégal ki koy def du nécessité si moom waaye ku dem xoos yàlla may la nga gañe ñu ne lool nga gañe nag xanaa di nga ci jox tuuti réew mi ñu mën a tabax ay hôpitaux mën a tabax ay jàkk ay yoon mën a tabax yóbbul nit ñi courant ci àll bi loolu mooy le plan de développement de redressement économique et social loolu fi ñu ko jiitee mooy yan sacrifice yan effort la ñuy def ci réduire le train de vie de l'État yàlla xam na ni budget 2026 bi man maa def arbitrage budgétaire bi dañoo dagg séminaire atelier voyage lépp laa dagg jënd ay oto jënd ay lii lu ci bëri loo xam ne defaguñ ko woon dañ koo dagg pour mën a def des efforts yoo xam ne ci état bi la jóge te état effort yooyu lu ñuy continuer la ndax dañuy taxawal benn comité boo xam ne comité des économies budgétaires la liggéeyam yépp mooy jël budget bi ligne par ligne di xool bépp dépense xam ne c'est pas nécessaire ñu dagg ko delloo ko ci effort bi nga xam ne moom la ñuy laaj amee dinañu taxawal centrale d'achat boo xam ne lépp loo xam ne yàq la woon ci njëndum état dinañ ko mën a régler kon bëri na effort yoo xam ne tey lu ñu taxawal la ci mbirum état ba état bi la muy doxal mooy lépp strictement li nga xam ne ay soxlaam la ñu ne kon bu ñu defee loolu ba noppi mën nañu wëlbatiku ne dañuy demander waat ay effort yoo xam ne day jóge ci peuple bi mooy loolu ma leen wax bu dee laaj nañ ko ci PMI beeg ñu demee noonu ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent nañu xool luñ ci mën a jël as tuut ñu ne muqi mi tabac beeg yooyu naka lañ fay jëlee as tuut ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi sàngara bi nañu dagg la ñu war a dagg ak yeneen yi nu mel loolu buñ ko dajalee am nañu yaakaar ne ci ñetti at yi war nañu mun a mobiliser gën saa tuuti 6000 milliards yoo xam ne dina permettre ñu fatt buntu yooyu nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi loolu mooy effort bi ñu leen laaj ci presse bi waaye nag est-ce que jaadu na ñuy demander effort askan wi te ñi nga xam ne ñoo dugal askan wi ci nguute bi ñu bàyyi leen ñoom ñu dem seen yoon est-ce que loolu jaadu na est-ce que loolu jaadu na xam nga justice lañu wax am na nag ay politiciens yu raté complètement di essayer def récupération de votre victoire nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi ne ñun vengeance lañu bëgg a def vengeance kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi on ne fait pas de vengeance devant les tribunaux
waaye gars yi bu dee vengeance am na vengeance balaa muy am day fekk nit def dara kuy wax vengeance ak dafa fekk nga def dara ba pare ñoom waxuñu ni persécution la de waxuñu acharnement la de dañu ne vengeance alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee am nga sañ-sañ fayu ñu tolloog lim la def boo baale nag moo gën boo baale nag moo gën kon ñoom fi ma waxee rek ci dégg-dégg xam ngeen fi ma waxee fan la dama fixé cadre global bi ñun fayantewuñu dañu ne justice dërëmu askan wi ku ko jël def ko naka sudul noonu ak ku faat bakkan fii ci biir askan wi ak yeneen yu ni mel faw rek justice jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom man de bu loolu amul yéen ñëpp laay wax nag bu loolu amul bu kenn joxe dërëm ci presse bi bu kenn fay impôt bu kenn def dara bu loolu amul bu kenn joxe dërëm ci plan de redressement bi bu kenn fay l'impôt bu kenn sonn bu ñu woote ba ngeen uyu si parce que nag lii dafa yomba te buñ ko bàyyee nag mun naa ne wax ni suñu biir dina am ñoo xam ne dinañ def lu ni mel faaw rek ñu def justice ba nga xam ne ëllëg kenn dootul ñeme def lu mel nii justice boobu nag ay magistrat moomuñu ko la justice appartient au peuple sénégalais moo tax duñ ko bàyyee kenn duñ ko bàyyee ab magistrat mu toog ni mu foog ni ci bureau bi mu tëju moom dossier yi lu ko neex mu def ci duñ ko bàyyee ab avocat duñ ko bàyyee président de la république duñ ko bàyyee premier ministre la justice appartient au peuple xaalis bu ñu sàcc peuple bee ko moom et la justice se fera incha allah. kon ñu ngi leen di demander ay effort ndax effort yooyu moo ñuy permettre ñaari at ñetti at ñu teg Sénégal ci raay yoo xam ne ilaa yow mi diin buñ ci boolee jub ak jubal ak jubbanti ak vision bi ñu am te loolu yéen a ko moom yéen ndaw ñi bu leen nangu kenn foqati loolu ci yéen a ko moom li fi xew bëri na tey diggante woon nañu ak yéen ba ñuy nekk ci opposition ne leen faaw rek li nga xam ne alalu réew mi la te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon ñu renégocier ko téye ko suñu loxo bi ñu toogee ba léegi bokk na ci li ma gën a yitteel ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature di ci rendre compte président de la république te mun naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee ay milliards lañu delloosi ci loo xam ne ñoom joxe woon nañ ko ci anam bu dul yoon. ma yëgal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz 2016 ma bindoon ci ab téere boobu bokk na ci leen merlo woon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016 mu amoon rapport boo xam ne inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju yéen ñëpp déggoon ngeen jox rapport boobu ma bindoon ko ci sama livre bi waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu muy lu garaaw a garaaw lu toll ni inspection générale d'État ñu rocci ab rapport inspection générale d'État bi nekk présidence de la république ay kàngam daje fa ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier ba ma leen di yëgal nag ni bi ñu toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu ci kàttanu yàlla jot naa ci
rapport boobu am na ñoo xam ne dama ne lii ma wax nii am na ñoo xam ne tey buñ ko déggee duñu nelaw fu ñu ne ndax rapport bi la ca ñu nekkoon ci nguuru président Abdoulaye Wade def wax na ko ba mu leer nañ waaye la ca waa nguuru Macky Sall def feeñal na ko ba mu leer nañ moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw ndax rapport bi wane na suñu pétrole ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016 ay sénégalais yu bari wax ko ñu xeex ci rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole ak suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi bind naa nag bi ma ko jotee bind naa président de la république jox ko benn copie ci rapport bi wax ko nag liñ ci war a def te dinañ ko def mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñëw layoo ak sénégalais yi waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz ne leen liñ leen joxe mbir mi baaxul faw rek ñu toogaat dellu siwaat ci géew ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp ngeen gis ko yéen ñëpp xam ngeen ni tappale ñu def ak caaxaan ñu def ba empêcher sama candidature man Ousmane Sonko ñu ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique ban rapport lañ ko jàppee rapport bii lañ ko jàppee yàlla du seetaan lu dul dëgg rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier mi ngi ci table le président du collège des juges d'instruction ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem ràqatu ci Canada ñoo ne woon rapport boobu amul. Cour suprême conseil constitutionnel cour d'appel ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat ne rapport ba amul te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal te les mêmes ñoo fi toog ba léegi jàpp ni mun nañu wéyale seeni complot ak seeni tàppale waaye bu ñu yaakaaree nañ leen ci seetaan loolu jeex na ci Sénégal kon ñun justice lañu wax tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon lu ñuy pardonné lan la ñuy pardonné ñi ko wax ñëpp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu di ñu xeex tey ñu fat leen ci pouvoir ñu ne ñoom ñooy góorgóorlu pour nax président Bassirou pour ber ko ne ko bul topp Ousmane parce que Ousmane dafa bëri ay Ousmane vengeance sa bëgg Ousmane ñooñu amuñu place suñu biir waruñu exercer responsabilité suñu biir ñooñu duñu waa Pastef ñooñu duñu patriote ñooñu duñu allié bu sincère am nañu ay alliés yu sincère ñi ngi fii toog ci bâche bi am nañu ay alliés yu loyaux ndax allié bu loyal du seet nooy tàqale Sonko ak Diomaye kooku seytaane sax moo la tane ñooñu baaxuñu ci réew baaxuñu ci gouvernement
te dañ leen ci génne bu soobee yàlla. gis nga ñi gën a sonn ñi gën a sonn tey pour jouer à la division bu dee ñu ngi suñu biir ñaar ñi ci gën a sonn bokk